waa Sénégal asalaamaaleykum waa arène nationale. waa hygiène ñii yaakaar naa képp kuy ñëw si làmb. xam nga leen waa hygiène tey waa hygiène a ngi nii tey boo duggee si toilette yi mu set yàlla ak ñii jëmm ñii moo tax sans moyen sans dara mais yàlla moo ngi def ci siy génn soxna si nuyu naa la nga présenté wu yaay kat ak noo tudd. waa Iba maa ngi lay fay. kii man la Marème Dieye. Marème nuyu naa la. waaw ñun ñoo nekk ci arène nationale ñun ñooy yow waa hygiène. waaw ñu dënmal nag bés bu mag a mag a mag a mag. ñi nga taxawal d'abord ñan la. maa ngi taxawal ak yow Binta Diouf. moo nekk nii. kii Fatou Ndiaye la tudd. Fatou Ndiaye. yow ak Mariama Diallo. Mariama Diallo. waaw. waaw lan ngeen xewle. dañoo dënmal bés. te xam na ne ñun ñooy làmb. waaw ñun ñooy arène nationale. yàgg nañ fi def nañ fi plus de 6 ans. 6 ans. yàlla nag dogal ki Ouzin yow promoteur yow jagleen ñu yow bisu jigéen ñi. muy le 6 mars. mu tëgg làmb ju mag yow tuddee ñu ko. ñu ngi koy delloo njukkal nag bu baax a baax a baax a baax. di ko wan ne tuddee na ko ay gor. tuddee na ko ay garmi tuddee na ko ay jigéen ñoo xamante ne ay femmes braves la ñu ndax ñun liggéey kese la ñu xam yow daan suñu doole moom nag ñun amuñu daal moom luñ ko fayee parce que xeebuñu benn yoon ndax bu ko neexoon mu xeej yow mu xeeb ñu jël drapeau ak ni mu rëyee mu ne journée jigéen ñi xoolu ci kenn mu xooluñ ci yow ñun ñii yow waa hygiène yow mu daan ñu koy jox ñu ngi koy gërëm nag bu baax a baax a baax a baax a baax di woo ñëpp képp kuy nitu làmb képp kuy ñëw ci làmb képp kuy promoteur képp kuy amateur képp kuy organisateur ñu ngi woo policiers yi ñu ngi woo ñëpp na ci ñëpp ñëw jàpp bàyyiwuñu kenn di woo waa CNG ñi nga xam ne tey bu ñu amee doole tey ci stade bi moo ñu dooleel ñu ciy jiital yow suñu directrice wax dëgg yàlla moom it mooy directrice yow arène nationale ñu ngi koy woo di woo ñëpp képp kuy nitu làmb képp kuy dundee làmb ñu ngi lay woo di woo suñuy mbokk di woo waa Pikine di woo ñëpp na ci ñëpp ñëw jàpp yow wax dëgg yàlla ndax moom suñu ndam mooy ndamu Pikine suñu ndam mooy ndamu ñëpp képp kuy jigéen tamit xam ñu ñun ñii ñu ngi leen di woo yow ñu ngi woo ñëpp wax dëgg yàlla mais bu wax tuddee drapeau wax lekk wax naan wax tolu loolu est-ce que am na ñu nekk seen ginnaaw pour jàppale leen ci côté boobu. waaw loolu tam yow ñu ngi ci. ndax wax dëgg yàlla ñun moom. yàlla boole nañoo ay gars yu baax. ñun moom duñu n'importe qui. wax dëgg yàlla am nañu baax nag ñoo xam ne ñu ngi ci suñu ginnaaw. loolu moom amuñu ci benn xalaat. comme Catalina. Catalina ak suñu directrice bi directrice internationale. dañoo jël lépp jagle ko waat jigéen ñi dañoo jëlaat suñu drapeau joxaat ko Catalina mi nga xamante ne tey moo ñu dooleel. Catalina baax na bëgg nañu ñun ñii waa hygiène. turu hygiène bi boo ko déggee moom moo tax sax yow turu hygiène bi génn. te tey jii loolu mooy nekk yow ci drapeau bi moom ci boppam dañuy jëlaat drapeau bi tegaat ko ci loxoom. tegaat ko ci directrice arène nationale bi nga xamante ne ay jigéen lañ te ba nu ñëwee dañ ñoo jël dooleel ñu bëgg ñu teg ñu suñu place. bu woowee Catalina yow koy woo. nuyu naa la fay na lay ba. ñu ngi nuyu Sénégal di nuyu ñëpp di nuyu ak lu làmb. comme ni mu ko waxee. tamit di rafetlu si Ouzin lu ñu def parce que xeebuñu. mënoon na ne naa wëri ñu yor mais xoolul loolu. daf ñoo gis ñu ay jigéen ñi jàmbaare xamuñu lu dul daan doole fajar la ñuy xëy guddi la ñuy wàcc kon su ko defee wàcc na moom it ñu ngi koy remercier comme ni nga ko waxee di woo ñëpp Catalina tamit di ko gën a woo si bis bi di ko wax ni moom mooy suñu marraine ñun bis bi di ko delloo Catalina parce que lu ne la ñuy defal xeebuñu benn yoon di ko delloo directrice arène nationale bàyyiwuñu kenn nag ak lu làmb bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp Aziz Ndiaye ñu ngi koy woo waaw ñu ngi koy woo pour ñëw jàpp si Baye Ndiaye ñu ngi koy woo Makan Mbeng ñu ngi koy woo ñu ngi woo Kanji ñu ngi Assane Ndiaye Bool Fallou Ndiaye bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ak lu làmb seen i jigéen lañu comme li nga waxoon ci mbirum togg geeg wooy des na parce que amaguñ ñu si jàppale moo waral ñu leen ñuy woo pour ñu jàppale ñu ci parce que ay jigéen rek lañ wéeruñu fenn bés bi nag ñoom lañ ko jagleel ñu jàppale ñu si xam ne seen i jigéen a ngi noonu jigéenu làmba ngi noonu le 6 mars nooy def le 6 mars nooy ñëwee waaw kontaan nañ loolu vraiment le 6 mars moom suñu bés la comme ni ko gars yi waxee rek ñu ci woo ñu baax ñëpp bàyyiwuñu kenn nit ñu baax dooleel ñu tey occasion bi ñu am ci stade bi ñoom la ñu leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal ñu ci woo suñu kii Bira Sène waaw moom ñu ko ci woo vraiment parce que moom mi jàppale na jigéen ñi boobu ba léegi mu jàppale waaye sax vraiment kontaan
nañ trop. Le 6 mars nan ngay ñëwee madame Diallo. waa salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. yaa ngi woo ñëpp. ziaraat ñëpp bàyyiwuma kenn. waaw. waa le 6 mars moom ñu ngi koy pare ak doole nag. ndax xam ne nag bu yomb. bu yomb. ndax ku la xeebul. waaw. kooku bisam waroo ko ko xeebal. ndax aussi bu ko neexoon mu ne ay liggéeykat nag lañ fii. yoonam nekku suñu waa def ko. daaw jëkkati lu rëy jox ñu ko. kon ñu loolu dañ ko si sant di wane ne am nañ commencement si kontaan mais amuñu fu ñu yem. wax dëgg yàlla kontaan nañ si parce que nit ku la yëg rek moo la mën a defal lii. mais ñi ngi woo waa Ahlou Lamb ñëpp bàyyiwuñu kenn. man borom ataaya bi CNG maa ngi woo ñëpp man Mariama Diallo bàyyiwuma kenn. na warga bi ñëw. ak suukar si. yaa ngi dégg bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp daal. di ñaan rek ñu jublu ñu dem si bisimilah rahmaani rahiim. jeexal ko si alhamdulilah rabbi di woo waa Pikine nag ñëpp bàyyiwuñu kenn ndax ñun amuñu lu dul làmb. làmb lañu am stade bi bu ñu génnee suñu kër fi mooy suñu deuxième kër. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag bis bi moom di si ñëpp jàpp woo nañ ñëpp parce que bu ñu numéré dañuy jur woo nañ nag mbër yu mag yi a commencé si Modou Lo Balla Gaye ñëpp nañ ñëw ñëpp ñu ngi si mbir mi ñoom ñëpp lañ ko parce que ñun amuñu lu làmb ñëpp nag boo gisee ma joxe Modou Lo Balla Gaye peut-être dañoo nekk ay mbër yu mag mais am ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp waaw xam nga xel day fatt boo tax bëgguma lim ñoom ñëpp mbëri Pikine ñëpp woo nañ leen bàyyiwuma kenn parce que ma numéré damay jur ñoom Ama Boy Niang kii nu am na seen ñoom ñëpp woo nañ la bàyyiwuñ kenn waaw ñu ngi ñaanal ñëpp di jàmm kees bi amagum na dara kees bi gi nag amagul dara mais loolu mënul nekk loolu gëm ko loolu kees bi amagul dara kees gi amagul dara kees bi amagul dara amagul dara waaye gars yi ñu ngi leen xaar rek waaw yow kan moo ñuy njëkk a soqi xam naa ne maa leen di njëkk a soqi ku ñu njëkk a soqi rek la ñuy xaar kanji promoteur tam kanji woo nañ ko na ñëw yaa ngi dégg ñun nag li tax amul lu dul bisam suñu bis bi nag képp ku si ñëw xam nañ ñu am na fu ñu toll si mais est-ce que yéen a ngi sol seen daal le 6 mars dinañ dem yow yaa ñu njëkk a jël dinañ dem si ñëpp incha allah dinañ si daal dem si ñëpp mais ñu ngi woote ñëpp la ñuy woote seen nag lañ jël mais yow site yi nii site yi presse bi bari na fi de est-ce que ñoom yëg nañ ko instant bi am nañ da ngeen war a dem defi délégation ngeen taxaw ñu jël leen ñoom ñëpp ñu ñëw waaw dinañ leen ko wax inshallah tàggatoo waaw maa ngi tàggatoo di gërëm sama naataango yi ñu nekkal xam ne ñun ay jigéenu jàmbaar lañu lii jomb ñun dinañ fi am leneen lu gën a rëy lii ndax ay femme brave lañ dañoo nangoo liggéey am jom ay responsable lañ ku ci nekk yaa ngi yor sa kër nga yor sa njaboot kon boog teraanga bi tey bu ñu ko amaatee fii dinañ fi am yow yeneeni teraanga maa ngi woo ñëpp nag bàyyiwuma kenn maa ngi woo góor di woo jigéen nag ñëpp ñëw jàpp ci loolu laay tàggatoo waaw comme ni nga ko waxee rek ñu ngi tàggatoo tamit di woowaat waa Pikine bu baax dina wax ni drapeau Pikine la parce que ñun ay doomu gox bi lañ di woo monsieur le maire Amadou Diarra Amadou Fatou ñu ngi koy may suñu maire ñu ngi koy woo ci drapeau bi mu ñëw tamit jàpp ci dooleel ay jigéenam di tàggu tamit di la ko yow tamit Iba amuñu sa fay xeeboo ñu benn yoon boo ñu gisee yaa ngi laaj lan mooy seen naqar pour mun koo jël mu mun a egg yow sa site bi yaa xam ne si bi yàlla na ko yàlla defal kontaan nañ trop gis nañ taxawaay soxna si looy tàggatoo di wax rek gars yi am na kuñ fàtte de muy Amadia am taxawaay bu rafet ci arène nationale ku ne xam na lool bu dee ba am cër ci kanam naa sax yàlla moom la kon dañ ko gërëm drapeau bi da koo jël yóbbu ko sori koo xamante ne egguñu fa kon ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla moom ñu ko gis ak bëcc lu yàlla ko yàlla eggal di ñaanal ñëpp bàyyi ñu kenn jërëjëf madame looy tàggatoo waaw ñu ngi tàggatoo di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa CNG bu baax a baax a baax a baax di leen wax lépp rek ñoom la tey bu ñu amee fit fii rek ñoom ñoo ñu dooleel parce que nit bu la dooleelee sa këram rek si ngay mën a yëg nekk à l'aise tey lu ñu mën a am rek dañ naan ñoom la tey bu ñu xeebalee ba tuddee ñu fi làmb rek fi ñoom la jóge kon ñun ñu ngi sant waa CNG ñu bàyyi bu kenn ndax ñoom tamit teg nañ ñu loxo bu ñu tagoo loxo di fi tala toog di wax ñu leen sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf sama gars yi rendez-vous le 6 mars waa hygiène ñoo xewle bu hygiène xewle nag waa lamb ñëpp la ñu woo ñu ngi woo képp koo xam ne mu ngi yëngatu si lamb rek police yi journaliste yi amateurs yi animateurs yi woykat yi ñoom di ko cuun dëggkat yi micro central Père Bourkhane nuyu naa la maa ngi lay fay le 6 mars waa hygiène ñoo xewle dañ leen tuddee drapeau Ouzin production moo leen ko tuddee ban baat nga si sant si loolu mais santaat yàlla bu baax parce que xam nga jigéen ñu mel nii mënoon a toog seen koñ di ñaanaa toog di taxawaaru defuñu ko ut seen liggéey nangoo liggéey loolu moo tax Ouzin ak xelam ak xalaatam xam ne dafa am ay jigéen moo tax mu jël trophée bu toll noonu attribué leen ko loolu nag
ne la wóor ne waa lamb yëpp nañ ci dugal seen loxo parce que man ak sama association ak yeneen association yi gravité autour de la lutte kenn ku ci nekk di nga ci dugal sa partition incha allah. merci donc li lañ leen andiloon rendez-vous le 6 mars mais balaa le 6 mars bëgg naa leen invité Lutte TV ngeen ñëw toog plateau en direct incha allah dinaa jël sa numéro ñu xool ban jour mooy nekk bu ñett mënul ñëw ñaar mën a ñëw ñu mën a toog waxtaan ngeen wax wax jafe-jafe yi ngeen di rencontré fii loolu bëgg naa ko dëgg la bëgg Marème Faye Sall recevoir wallaay balaa muy dem la balaa muy dem jërëjëf waaw di nuyu tamit suñu ministre waaw ministre sport ñu ngi koy nuyu bu baax di ko woo ñun tamit woo nañ ko si bis ñun ay njabootam depuis si Matar njabootu Matar ba lañu woon te yàlla indi ko fi kon ci njabootam tamit lañ bokk ba léegi ñun tamit ñu ngi ko kooku tamit ñu ngi ko siy woo te xam ne lépp laam si lamb la rek ñun stade bi lañ am loolu moom naka xam ñu ngi koy woo tamit suñu bis bi jërëjëf merci